toog foofu di subir lii ñi dëkk ci ginnaaw dañu doon wax mais jóge leen foofu ñi nga xam ne waa beneen côté bi la dañu doon wax Ousmane Sonko moo leen teg lii yëpp toxu leen ma ne leen lu tax ñuy toxu Ousmane Sonko doxuñu dara Macky Sall moo ñu teg lii li ñu dal Macky Sall moo ñu ko teg te di koy Ousmane Sonko di xeexe ak njabootam parce que loolu fokk ñu wax ko Ousmane Sonko doon na am beneen façon njaboot du mun a résister ni mu résister ci biir kër gi parce que moom ci biir kër gi la nekk ñun ñoo nekk ci mbedd mi sax am nañu sax air ñu ngi ci mbedd bi mun nañu dugg mun nañu génn ñu moom munul génn munul dugg munul dem fenn lii ñu daj waaye nag yàlla moo xam parce que xëy na il fallait que ñu daj chemin de croix bii pour am lii ñu am tey waaye ñun ñi nga xam ne ñun ay ndey lañu du ñu nelaw guddi du ñu nelaw bëccëg ñu am problème par rapport ak Ousmane Sonko am problème par rapport ak xale yi di jóge ci yeneen i gox di ñëw fii pour jàppale Ousmane Sonko pour bañ ne Ousmane Sonko du fi jóge xale waa Mermoz Sacré-Cœur yi ñëw ci jëkk fii la ñuy ñëw guddi 2 heures du matin 3 heures du matin boo ñëwee fii ñu ngi fii boo leen waxee lu ngeen fii def ñu ne dañu ñëw pour protéger PROS protection boobu ñu defal PROS moo indi lii tey bu xale yi yaafusoon tuuti comme ñun ni ñu yaafuse woon parce que ñun am na nu ñu doon taxawee li ñu def Mamadou Dia duñ ko def Mamadou Dia li ñu def Omar Blondin duñu ko def Omar Blondin détermination bi ngeen am yéen seen génération bii buñ ko amoon ñun kon am Sénégal changé na bu yàgg waaw l'histoire retiendra mais je pense que njiit bi ngeen am tey yéen ñun moom la ñu amul woon tey dinaa am dans quelques jours dinaa am 74 ans je pense que suñu amoon lii ngeen am mooy njiit bu déterminé njiit bu gëm li mu gëm comme Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom même Bassirou Diomaye Faye ñoom ñëpp li ngeen am ñun buñ ko amoon ñun Sénégal changé na bu yàgg kon waxatuñu waxu Sénégal mais ñun amuñu woon loolu Ousmane Sonko dafa jël lii man damay wax toujours Ousmane Sonko xanaa du xalaat ay njabootam xanaa Ousmane Sonko du xalaat ay doomam yi fii la ñuy romb tànk la ñuy doxee dem jàngi comme yeneen doomu sénégalais yi buñ leen ne jàngi leen ñu jàngi buñ leen ne du ngeen génn ñu toog jabaram yi réglé surtout Khady Kébé maa ngi koy rendre hommage am na naka la Khady Kébé doon taxawee rek Ousmane day flanché ñaari Khady yii ñoo ko téye Khady Kébé ak Khady Ngom ñoo ko téye buñ ko jàppalee woon comme niñ ko jàppalee rek kon dina flanché ñun ñu ngi woon ci biti di ñaan du ñu nelaw guddi du ñu nelaw bëccëg policiers yi itam ñu ngi leen di rendre hommage parce que policiers yi dañ doon waxtaan ak ñoom dañuy génn di waxtaan ak policiers yi